Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. wa fi muqaddamatihim an-nabiyyu al-humam sayyiduna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala ibadillahi as-salihin amma ba'd fa ya ikhwata al-iman wal-islam أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله العلي العظيم وأحذركم عن المعاصي واعلموا عباد الله أن لكل منا رفيقين الأول ملك يكتب جميع أعماله والثاني شيطان يحاول إفساد أعماله قال تعالى وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون وقال أيضا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا والمسلم يجب عليه مراقبة هذين فيبادر إلى عمل الخير ونيته وملازمته ويبتعد عن خطوات الشيطان الرجيم الذي لا يأمر إلا بالفحشاء والمنكر أيها الناس أحسنوا المعاملات فيما بينكم وانووا الخير في عاداتكم لتتحول إلى عبادات وعلى هذا فكل عامل يعمل الخير في عمله السائق في سياقته النجار في نجارته الخياط في خياطته الصانع في صناعته والتاجر في تجارته فليراعي كل منهم حقوق من يتعامل معه من الناس فلا يظلم أحدا ولا يسلب حق الغير وبذلك ينتصر الأمن والأمان وتسود المحبة والألفة بين كافة البشر يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إن الحمد لله نشكره ونحمده على نعمه الكثيرة ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم إلى يوم الدين وبعد فيقول النبي المصطفى صلوات ربي وتسليماته عليه من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت والخير ما فيه نفع ديني أو دنيوي وقال عليه السلام وهل يكب وجوههم على النار إلا حصائد ألسنتهم والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaam ñoo ngi leen di dénk sunu bopp ragal yàlla te mooy tënku ci ndigal ak bàyyi tere ak bàyyi mooy yàlla itam ñu xam ne nag ku ci nekk sunu borom sàkkal na ko ñaari àndandoo benn àndandoo bi mooy menn malaayika wala ay malaayika yuy bind ay jëfam lum jëf ak lum wax ñu bind ko beneen àndandoo ba mooy seytaane moom nag lay liggéeyam mooy lu doomu aadama nar a def ci lu baax mu yàqal ko loolu mooy ab liggéeyam ndax mooy noonu doomu aadama bu bir bi nga xamante ni sunu borom nee na mooy noon ba bir sunu borom nee na ku ci nekk ci yéen boole naa ko ay malaayika yoo xam ne ñooy bind la muy jëf ak la muy wax te dara du leen ci ump nag waaye ginnaaw ba mu wax ne itam seytaane itam mi ngi noonu itam di seenam noonu bu ngeen déggee sama ndigal nag mooy dañ koy jàppem noonu moo tax nag jullit waxtu nekk mu war di fuglu ak di bàyyi xel ñaar ñooñu bu ko defee muy gaawantu waxtu wu nekk di jëf-jëf aw yiw di ko yéene di taqoog aw yiw di
ko seytaane di woo jëme ko fa itam te muy lu naqari yàlla mu koy sori ndax seytaane kat ay ñaawteef rekk lay digle moo xam muy ay wax wala ay jëf. ginnaaw loolu nag kon nag nañuy rafetal jëflante yi dox ci suñu diggante te yéene aw yiw di yéene lu baax ci sunu jëfi aada yi sax ndax jëfi aada soo ca yéene lu baax sunu borom mën na la koo soppil ak jaamu yàlla. moo tax nag ñi am métier nañuy yéene aw yiw tey rafetal seen yéene ci seen métier. boo dee ab safoor na ngay rafetal sag cëfoor te yéene ca lu baax. boo dee menuisier na nga koy rafetal soo def tailleur na nga koy rafetal soo def commerçant wala ngay baykat wala métier moo man di yor na ngay bàyyi sa xel sa digganteeg yàlla ak sa digganteeg mbindeef yi. ñooñu ñu tudd ak ñi ñu tudd ñépp nag ku ci nekk war nay sàmm àq yi dox digganteem ak nit ñi bu muy tooñ kenn ndax tooñ baaxut waaye bu muy jël àq kenn itam ndax jël àq kenn baaxut te ñaar yooyu nag lañu war a boole bañ a tooñ bañ a jël àq kenn itam. suñ defee loolu kóolute dafay da tasaaroo ak sécurité bëggante itam ci diggante mbindeef yépp day daal di am. waaye ñu xam nag ne lay mën a joxe loolu nag mooy téye saw làmmiñ ak sàmm sa kàddu. koo jox ab dig nga am yéene ci matal dig boobee bañ koo faussé. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne woon ku gëm yàlla gëm ne ëllëg bis penc dana ñëw deel wax aw yiw wala nga noppi. deel wax aw yiw wala nga noppi te aw yiw nag mooy loo xam ne njëriñal àdduna nga ca wala njëriñal àllaaxira. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ña tàbbi sawara yàlla nañu ci yàlla musal bokk na ca la leen fa tàbbal de mooy lañ góobe ci seeni làmmiñ ci wax ju ñaaw. te jullit dëgg mooy ka nga xamante ni téye naw làmmiñam ba loolu ca mbokki jullitam téye na ab loxoom itam ba loolu ca mbokki jullitam. su fexee ba aw làmmiñam loolu ca mbokki jullitam ab loxoom itam loolu ca mbokkam jullitam nay wax jëm lu baax jëme ci ñoom nay jëf-jëf yu baax itam jëme ci ñoom yàlla nañ ci yàlla boole dimbale. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. rabbana ighfir lana warhamna wa anta khayru rahimin. rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. rabbana atim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. طول لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.